Moustapha kilifay dëkk bi di seen mag di seen lépp ñu ànd kook délégation bu am solo ñu ràññee ci bu baax adjoint gouverneur ab ci ndaw ràññee ci tamit sa xarit sa soppe sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma mu ñëw fi ci ñaari anam bu njëkk bi te xam naa mooy bu ko dàqal mooy ñëw fi ci taalibe ñëw fii ci këram ñëw ci dëkkam ñëw ci ay mbokkam waaye tamit ñëw fii ci turu président de la République ci délégation bi di ministre conseiller ñu ràññeetu bu baax a baax Isma Dioum tamit di conseiller spécial président de la République ak Kan Mbay di conseiller spécial bu président de la République ak chef de service yi nekk ci diggante Daaru Musti ak Louga ak région bi yëpp ak responsable politique yi nekk ci département bi waaye tamit ci département Mbacké sëñ bi président dañoo waxoon bu ñu fi yegsee it ginnaaw bi ñu demee ziar sëñ bi ziar ko ci bis bi sàkku ñaan ndax bis bi attan na lu ne bis bi Mouhamadou Lamine Bara Mbacké attan na lu ne attan na bépp mébét attan na bépp ñaan ginnaaw ba àggee si moom ñu yow yegsi si yow ziar la ci turam mu ngi lay wax ne mu ngi feddali sa diggante ak moom mu ngi feddali kóllëre gi di feddali taalibe gi tey di feddali sa diggante ak moom xam na bu baax a baax fi nga ko teg xam na bu baax a baax ñu ko jàppale di sàkku it yéen ngeen gën ko ñaanal ba yéene bi mu am ci réew mi yëpp yàlla mottali ko tam sedd guy yéene bi nga xamante ne moom la askan wi tamit ak yaakaar gi am ci moom yàlla may ko kattan may ko doole ba mu àggale yéene yooyu ci njëriñu askan wi njëriñu Sénégal gépp dañoo waxoon tamit nañ fi yegsi ci sunu turu bopp ñun ñëpp ndax it fii ñëw nañ fi nu ne nga yàgg ñoo jàppale yàgg ñoo taxawu moo taxit président bi ñu fi yónnee sawar nañ fee ak ñëw lool ndax ñëw nañ suñu kër ñëw nañ si suñu sëriñ ñëw nañ suñu xarit ñëw nañ suñu soppi kon nag ñu lay gërëm bu baax a baax di la sant mbooloom yëpp jërë ngeen jëf. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi di nuyu président di jaare lu nuyoo bi ci Gallo ak sëñ Abdou ak Isma Dioum mi ak gouverneur ak préfet ak ministre conseil yi ngeen àndal yëpp ñu leen di yóbbante nuyoo ak ñaan ci président lii xanaa ak mbaaxam la aku xërëm ci njaboot gi waaye bu gisee sëñ Moustapha rek gis na ñëpp waaye lii nag day am lu mu nuy dolli ndax li mu ñuy dolli mooy dana la wan ne la yëg naa sa kilifa waaye nag yëg naa la yow itam kon nag ñoo ngi leen di yóbbante nuyoo ak cant ak ñaan suñu wax yëpp dara du ci génn loolu bis bii wax nga ko léegi réew mi toll na foo xam ne laaj na ñaan fi mu nekk nii te bis bii day sëriñ Saliou bi mu koy toxal ci bisub génn àdduna gane àdduna bi du ko wan ci bisub génn àdduna bi la woon bu njëkk sëñ Saliou wax sëñ Sidi Mokhtar ni ko yóbbu ko ci bisub gane àdduna bi ndax bis bi ma gane àdduna lu mat ñeent fukki góor yàlla yoo xam ne dañoo ñëwoon jaayanteeg sëñ bi bisub keroog la leen sëñ bi ne leen gan gi ñëw indaale na li ngeen fi doon wut ñëw leen yeewee ko sëñ Saliou wax ne nañ jël bis bi indi ko foofu ngir ku ci doxati mbaa nga jëf ci wala nga wax ci la ñooña amoon nga am ko président nag mënuñoo xam ñaata yoon la ci dox ñaata yoon la ci jëf ñaata yoon la ci wax ak yéen ñi ànd ak moom ñëpp day jëf ngeen di ko jëfal kon nag loolee moom duñ mën a wax dara lu dul
suppi ko ay ñaan ngir bis bi bisub ñaan la moo xam fi mu bëgg a yóbbu Sénégal yàlla dimbali ko ba mu yóbbu ko fa moo xam la mu bëgg moom ci boppam itam yàlla dimbali ko ba mu am loolu te bis bii kat bisub ñaan la te béréb bii du béréb boo xam ne bare alal taxul nga mën fee ñëw bare xam-xam taxul nga mën fee ñëw guddub tànk taxul nga mën fee ñëw bare pexe mu taxul nga mën fee ñëw li fi ne yàlla dala ciy boole nga ñëw fi ndax fi ne boo doon seet Sénégal am na ñoo xam ne avion sax mën nañ ko garder seenu tànk musta jaar fii ndax seen wàll néewu fi mosuñu fee dugg mosuñu fee yeble kon nag na xelam dal ndax lu baax ku koy def lu baax dong nga am te kat ñun sëñ Baara la ñu am ndax moonu booleeg sëñ Touba ku la booleeg sëñ Touba mënoo koo fay kon nag bis bii koo xam ne yëg nga ko ba def déplacement dox ci wax ci jëf ci yebal ci say ndaw te nekk ci kanamu ñëpp kon xam nañ ni béréb bi soxal na la kon nag noonu ko béréb bi soxale sëriñ bi Baara soxale ko noonu moom itam noonu la ñuy soxale nee ko ñoo ngi koy ñaanal bu baax waaw di la sant bu baax itam nag yow ci sa jëm ndax fii président yebal na la fi de waaye dinaa yebal foo xam munoo wàññi ñaata yoon nga fi ñëw ba nga fii ñëw ñaari néeg a nekk fee ñaari néeg kese ne ci kër gi bi nga fii ñëw sëñ Abdou mii kasaalik moom sama rakka wante nag sama lépp sama rakka waaye daa wëlbatiku nag doon sama xarit nag waaw li ñuy wax xawma compréhension ngeen ko wax xawma maa ngi moom dañ koo def ah waaw suñu diggante loolu da ci am maanaam lu mu ne ma ne ca lu ma nekk moom mu nekk ci te itam fu ma nekkul bu ma fa nekkalee du ma wax ne ma nekkaloon naa la béréb sàngam keneen na may wax ne ma nekkaloon naa la béréb sàngam nee na nangam waaye moom musuma ni toog naa fenn ne la fa nangam loolu itam ñu xam ko bu baax ñu am mbégte itam bi ko président joxee lii mu ko jox te xam ne moom njaboot gi yëpp njaboot sëñ Touba yëpp nag la ko defal teraanga la joo xam ne njaboot sëñ Touba yëpp la ko defal te gis nañ ko itam te jàpp nañ ko it kon nag ñu gën ko koo dénk ndax ñun loolu mooy suñu rôle duñu sax ku ko war a dénkaane waaye nag am na lun moom ci moom lu mu tuuti lan moom ci moom lañ koy dénk waaw ndax lim def ñëpp la ko defal te lu nu neex la itam isma mi itam kasaalik moom it yàgg na fekk na ma fu ne fekk naa ko fu ne gouverneur it barki démb bi nga xamee ne ñu ngi adjoint gouverneur ma ne barki démb bi nga xamee ne ñu ngi def CRD bi gouverneur ba ca des nekku fa waaye nag kenn yëgul ni daa absenté ndax xam nga lu tax yëgul ñu ne daa absenté nit boo toogee place am fees ko kenn du yëg ni absenté wax fa la mu war a wax jëf fa la mu war a jëf def fa la mu war a def nga xam ne ñëpp a kontaan nga xam ne am na benn constat bu mu def sax boo xam ne constat la boo xam ne day soññi mboolem kilifa diine yi ndax am na benn constat bu mu def wax ne yéen kenn ku wax day mel ne ka ca des a wax waaye nun am na CRD yoo xam ne buñ ko dee def duñ ñemee sax a wax ni diw leen jox kàddu ngir ay division waaye yéen loolu amul ci seen diggante constat boobu képp aw sas la te président xam ne loolu nag moo nekk fii waaw fii moom ñu fi nekk benn la waaw kon ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp internet yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jaajëfal képp ku ñuy teewlu rek comme niñ leen ko waxee woon ñoo ngi fii Mbacke Kadior édition 2022 waaye nag nekk fii ci dalub sëñ Ahmalaat Xasida taalibe sëñ Cheikh Bara Laat boobule di jaajëfal sëñ Modou Lo mi nga xamante ni si moo féete ci wàllu caméra bi mbokk yi kii ñu leen di fas yéene présenté nag mooy sëñ Ahmalaat Xasida sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar. bismillahi rahmaani rahim wa kun muhsanana min sarri hasadin مصرف من صريحني الله وصر السهل وصر قلقي إن شاء الله مهديني وصوات اسمي الله وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته إن دلوا الشعر باخ سبيل متدبي
bisimilah. jërëjëf sëñ Axma ñu fekk la tey Mbacke Kajoor nga mobilisé macha allah ñi nga baaxoo àndal ñëpp mën nañu xam tey ban yéeg-yéeg nga am. waaw sant yàlla rek ndax bis yëpp bis sant yàlla la waaye nag bis bi day bis boo xam ni bis bu rëy a rëy boo xam ne bu ñu war a bàyyi xel la ndax bis bi sëñ Baara Mbacke rek day gane àddina ñeent fukki góor yàlla yoo xam ne ñu ngi woon ci kër sëñ bi doon sakku ngërëm ci bis boobu la leen sëñ bi yawee leen ngën gi fi ñëw de indaale na seen ngërëm kon ngërëm loolu nag moom la ñuy topp da ci taasu ba tax na képp ku fi ñëw rek jàpp naa ne bu fooy sakku rek di nga ko ndax waa ko suñ coow moom gën ngi suñ Tuubaa ndax ñoom seen lépp yàlla la seen lépp léegi yàlla la seen yëpp bisi suñ borom la ni magal Tuubaa nekk sant suñ borom noonu bis bi nekk itam bisub sant yàlla kon ñi am yaakaar ni ku fi teewal suñu borom dina fa ci sa aajo incha allah rabbi waaw. xam naa question bi nag dañ ma ko yóbbante ndax mën nañ xam lan moo waral sëñ Axma Laat xasida gi. waaw sant yàlla rek loolu de moom kii woon na waaw loolu de moom sëñ bi ma ko dimbalee ndax xasida moom du ko neex rek ñu la koy woowee xasida yi nag yàgg naa ci lool nekk ci di noon na bi di ko jàng di ko jàngale di ko yëkkateeg lépp dana ko def ba yàlla dogal mu am ci tur woowu waaw ba itam am na lu xew bari ci xew daal loo xam ne du neex nettali daal waaye daal xasida moom ci gàttal mooy soo génnee ci sama jëmm daanaka dara du des ci sama jëmm lépp ci laa koy defee lépp ci laa ko am itam waaw salaamaaleykum wa jërëjëf sëñ bi ñu lay dàkkantale sëñ Axma Laat ngay taalibe sëñ Baara dund 45 ans réalisé li réalisé ba tax ma am bis boppam tey am naa bii mooy dernière question bi incha allah. waaw sëñ Baara nag moom dafa am ay jagle yu bari ci sëriñ bi ndax suñ Tuubaa am na ay njaboot kenn ku ne ci am na lu mu la liggéeyal wala boog kenn ku ne ci am na kon dayoo boo fi ñëwee waaye sëñ Baara nag da ci koo xam ne ci seddu boo xam ni seddu bu xaw a beru la ndax moom rek mu juddoo Tuubaa muy benn moom rek la sëñ bi teg ci kawam tudd ko léegi tam moo ëpp lu mu bind ci doomi sëñ Tuubaa yi te boo xoolee dundam yàggul ak yu bëree bëri yoo xam ne mënoo ko wax sax waaw moom koy sëñ Baara kay dama leen li mu am ci sëñ maanaam ci sëriñ bi moom bu ñu ko waxtaanee tey jii rek jóg am na lu muy sax da ngay jàpp ne day dajal lépp waaye nag loolu lépp itam sëñ Tuubaa toll noonu rek te comme sëñ Baara nag nekkoo dara te ñun nag dañ ci kë sëñ Baara dañ ci taalibe après itam suñ dara ji soo ko daggee itam suñ Baara ci dox waaw di mbokk ci ba pare itam bu ñu ko jaayee lépp jënd ko taalibe amuñu lu sëñ Baara moo tax daanaka bis bi mooy bis bi nga xam ne bis bu ñu fonk la bis la boo xam ne bu ñëwee rek lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi fu ñu fekk itam dañ fa jóge ñëw ngir bis bi di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ba yàgg ko fekkee lépp luñ ci yéene def suñu borom def lañu ci tawfeex ba ñu yàgg ko def yàgg ko taxawu di leen siyaar yéen ngeen waree média ak mboolem télé yi fi teew yëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi dégg ngeen kàddu yi sëñ Axma Laat xasida nekk fii tey ci kër sëñ Cheikh Bara Laat kon màggal Mbacke Kajoor moo ngoog édition 2022 fii nag fi la sëriñ bi waxoon awalu man amana bii wa bàyyi ali Adama Gueye fa Ibrahima Sarr fa ma Samba Diop kon bis bi de mat naa teewe noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala képp ku fi teew rek suñu borom fa sa yaaju jaa ngeen jëf.